c'est une urgence mu ne su la bàyyi barab boobu mu nekk ba mu nekk au cœur de la capitale du Sénégal à côté du palais de justice à côté de l'Assemblée nationale à côté du palais présidentiel ñu barab boo xam ne dañ fay toroxal nit loolu Sénégal yi waruñu ko nangu. maintenant lii ma tàmbali nag ñi ma ko mën a àndal mooy ñi seeni mbokk nekk kaso ñooñu lay waxal soo amee mbokk moo xam ne dafaa am juróom-benn weer yi ba matt na ba attewuñ ko sol leen seen dàll yéen ak seen avocat ngeen dem ci juge boo ko fa yóbbu wala procureur pour ñu bàyyi ko mu ñibbi. nit ñi aussi mobiliser pour ñu dugal ci code de procédure pénale wala code pénal ne mu leer nañu ne bu amee juróom-benn weer ci affaire correctionnelle te attewuñ la l'administration pénitentiaire ñu habilité la ñu lever écrou bi jox bàyyi la nga ñibbi mais li wér mooy Rebeuss moom dañ ko war a tëj ko parce que du barab boo xam ne warees na fa bàyyi nit parce que foo xam ne ay fas ko taxoon a jóg ñu defi nit mu dem ba la fa war a nekk ñu teg ci ñett maanaam ñu multiplier ko par 3 je crois que lu mel noonu Sénégal yooyu ko ba réew mel na Sénégal ñu ne ab démocrate bi des na suñu combat yi bokk na ci combat bu ñu bëgg a def parce que loolu aussi dama ko jox ay avocats yoo xam ne dañuy escroquer seen i clients da nga ñëw jox avocat ay millions mu war laa toppatoo sa dossier dootoo ko gis dootoo ko dégg parce que ki kaso dafa naqaree woote doo ko mën a jot loolu jàpp naa ne aussi xeex bu ñu war a xeex la pour que nit ñi en tout cas ñun de képp ku ñu yëg ne sa avocat jox nga ko sa xaalis mu bañ laa toppatoo dinañ ci wax ak le bâtonnier des avocats su fekkee defu dara nag ñu jébaane la ñu woo presse bi ne diw avocat diw jox na ko nangam ba waag léegi mën na nangami at bu koy woo du ko jël maintenant tam bu fekkee jar na ko ñu dem ci avocat bi la concerne ne ko ñun ko maître dégg nañ ne diw nee na dalaa jox xaalis pour nga toppatoo ko waaye gisatu la déggatu la su fekkente ne maintenant bàyyi nañ la stand by di baxoo dara su boobaa ñun suñu bopp ñu jël suñuy matuwaay donc li ma gëm mooy jàpp naa ne loolu aussi maa ngi leen ci woo yéen ñëpp surtout les médias kon li wax sànq réew mi moom bokk naa ne ñi ci ëpp responsabilité ci ngeen mën a bokk parce que ay bi réew mi bu ñu ko dee siiwal rek ñun daañu def defuma ko nag pour dara dama faa dund gis fa lu ma metti te ma jàpp ne wërta dal nit te day wax ne njaar yi moom ku demul Rebeuss matu mooy di am doom xamuloo nu matu mette xamuloo lu nekk Rebeuss parce que loolu moom si à la limite inhumé malgré les efforts yi nga xam ne administration pénitentiaire ñoo ngi koy def et ça je le reconnais 24 heures sur 24 prison bi daañu fexe ba mu set te prison yi ñoo koy raxas ba mu set togg gi midi añ bi pare na 17 heures ñu indi reer bi kon ñu ngi góorgóorlu mais malgré tout les capacités d'accueil de Rebeuss sont dépassées et ça ne relève pas de l'administration pénitentiaire gis nga tey bu ñu jëloon les magistrats yi nekk Sénégal procureurs yi juge d'instruction yi ñuy def mandat de dépôt remplacer leen par ay tubaab la ñuy jëkk a def mooy tëj leen Rebeuss la protection civile bi nekk ministère de l'intérieur bu demoon Rebeuss visité ko la muy wax mooy nañ ko tëj parce que c'est pas un lieu où on doit retenir des êtres humains kon encore une fois en tout cas c'est un combat boo xam ne dolli nañ ko ci sa combat te man li ma ko si li ma sama dund gi li des lépp Sénégal laa ko bëgg a jox kon encore une fois may gërëm magistrat yi bi ma topp ak ñi ma condamné ba ma duggaat Rebeuss am fa juróom benn fukki fan gis fa la fa nekk loola dinaa ko def sama xeexu bopp parce que nag li ma gëm mooy xeexal Sénégalais yi moom bokk na ca bi gën di nekk farata mooy ñu nekk ci kaso yi parce que ñu ngi tuuranke parce que nag li ma gëm mooy li yàlla wax ne lu ma bind nit ci gën loolu mooy dëgg loolu mooy li muy tekki mooy du juddu bon ci société bi lañ koy jëlee ci yar bi ci environnement bi wala ci société bi d'une manière générale maintenant nit ki nag mënul nekk victime de sa propre famille ou de la société en même temps mu ñëwaat nekk victime d'une justice unique ou bien d'un état irresponsable kon encore une fois personnellement loolu bëgg naa ko def sama combat bopp am te kon jàpp naa ne lañ ma fa yóbboo du dëgg du yoon liñ ma jiiñ dara du ci dëgg waaye nag ginnaaw ñoom may nañ ma occasion ma dem fa ba gis ko dinaa ko def sama xeexu bopp parce que nag bari na fa ñu ma fa gis ñoo xam ne day jàpp naa ne bu ñu leen bàyyiwoon ñibbi même sans bracelet électronique suñu leen soxlaa daañ ñëw ma jàpp ne seen présence là-bas n'est pas nécessaire d'abord ça coûte cher à l'État par exemple man mii rek bis bu yàlla sàkk ñu joxal ma 30 000 francs pardon 1000 francs garab yi ma waxoon puisque du ma fa garab yombut ñoo ma ko doon jëndal et ça mooy garabu sama garabu asma ñoo ma ko doon jënd te loolu lépp mënoon damaa nekk ci biti suñu ma soxlaa ma ñëw taxaw ñu jugé ma donc ay garde à vue yàggut man nag actuellement bon puisque flagrant délit lañ ma yóbbu moo tax maintenant
dafa am lu xew keroog bi ma demee ci kaw bi foofu lay mujjee ci mbirum sama mbir. maître El Hadj Amadou Sall ak El Hadj Diouf dañu ñëw fekk ma fa ñuy waxtaan ba yàgg ñu ne ñoom ñi ngi seeti procureur bi waaw ñu dem ñëwee ma ne leen waaw lu ngeen indi ñu ne waa ji di neen da lay dem flagrant délit ma ne ko def na lu baax mu ne leen waaw monsieur Diakhaté il a un discours très dur et puis moom il doit être un régulateur social man leen waaw mais moom lan mooy yoonam ci man ba muy wax sa discours bu dur ak bu dur moom li ko war a intéressé mooy les mots que j'utilise est-ce que code pénal tere na ko wala tere wu ko parce que le code pénal moom ak code de procédure pénale foofu le procureur war a xool bi des mooy su fekkee man maay tànn ndax damay nekk régulateur wala bañ a nekk régulateur aussi ça ne relève pas de ses compétences maintenant loolu mu ma reproché wax ko samay avocat su fekkoon dañ ko bind ci acte d'accusation bi du ma naqari mais acte d'accusation bi bind ko ci bu fekkoon ne bi procureur bi ñëwee di plaider di maanaam di recueillir bi ñu ma àtte da koo bind du ma naqari mais en réalité li tax fondamentalement ndooy jàpp naa ne bokkut ak li nga xam ne moom la ma jiiñ li am mooy bi nga xamee ne dañoo dal ci site siège yu takku wàllu kii sàmm sa kàddu dama bind ci sama page Facebook mais bala maa gëm ne Ibrahima Ndoye mooy le magistrat exemplaire bi ñu la doon wax day jàpp ñuy yàq siège yu sàmm kàddu ak jàpp seen commanditaire bu ko deful nag je le considère comme un magistrat du projet certainement ça ne lui a pas plu bi des mooy Djidiack Faye mooy ci yor cybercriminalité dañoo woo dafa convoqué Cheikh Yérim Seck seen confrère di seen grand frère aussi ne ko ci laaj yi ñu ko doon laaj ñu di ko laaj lu tax ngay weddi waxi premier ministre ma ne loolu du liggéeyu police laaj citoyen lu tax muy weddi waxu premier ministre police warut a def lu mel noonu et je crois que ça ne leur a pas bi des na mooy waa Pastef certainement ni ma taxawoo seen mbir neexu leen waaye nag booy bu ñu muñ ndax dañu dégg bu raw boobu bu ko gën a tàng gis nga fii ci réew mi ay démocratie lañ tànn jàpp naa ne Sénégal amul benn politicien bu mas a wax li Ousmane Sonko wax 1960 ak léegi ci lépp nag amul politicien bu mas a indi fitna bu di ko Ousmane Sonko indi ci réew mi maintenant bu jàppee ne moom sañ naa waxee nu ko neexee bu nekkee ci réew bu yore réew mi di jàpp ak tëj kon de kaso bi dina fees dell en tout cas moi je suis prêt à y retourner dès demain matin parce que nag réew mi du ay nam tuddati du ay politiciens ñooy wax nit ñi da ngeen di wax wala du ngeen di wax gis nga am réew di nga démocratie bu fekkente ne dafa jur li ñuy wax obéissance gënut dictature militaire parce que démocratie nekkatul le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple la démocratie c'est le conflit des opinions nit ñi wutee gis-gis am sañ-sañu gis-gis am wuute ya am sañ-sañu wax wuute ya li ma jàpp mooy ñun waa Sénégal bon an mal an on a fait des efforts depuis 1960 di maintenir une ambiance démocratique moo tax lii ne fi ngeen ne fi yéen ñi lii bu ñu deful ndànk bu ñu demee ba ci kanam waa Mali amat dootuñu ko am waa Niger duñ ko am waa Burkina Faso waxi noppi c'est parce qu'il y a la liberté ici c'est parce qu'il y a la démocratie que yéen ngeen am bis bu ñu demee ba démocratie amatu Sénégal ba liberté d'expression amatu fi vous ne serez plus utile parce que l'utilité de la presse c'est de permettre la liberté d'expression encore une fois ki may noppiloo man yaayam juddoogut xam nga lu tax man jullit laay l'islam jullit laa pour gëm naa yonent bi li mu wax dëgg la daf ne ku gis lu bon nga noppi ci seytaane su muuma nga ku gis lu bon nga noppi ci seytaane su muuma nga te man xam naa ne Pastef lu bon la lu bon a bon parce que bon mënut a weesu ci ay fen nga sooke yàqal